dégg naa loo ko laaj mu jox la ko ne la xanaa gan sama weeru tedd bi ko koy waajale kon nag njabootu Serigne Touba gépp te njabootu Serigne Touba gi bu ñu ko waxee ñëpp ci leen tabbi ñi ngi ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mi fi Serigne Touba suñu borom dëgëral ko kattanal ko ba mu jiite ko lu yàgg ndax jotaay bi itteel na ko te ñor na ko te ci yàlla def na ci ab jotaay bi ci la ko suñu borom dogale man nag maam ci sama tawféexi bopp joo xam ne yàlla def na ba nga xamee ne rod na ci xelam rek te muy loo xam ne ci sëriñ bi la bàyyi ko man la ci jëkk waxal booba suñu aatu moo fi nekk yónni ma ci moom moo ko xalaat ni mu ko bëgg a dund ak fi mu ko bëgg a dund muy barab bi maanaam bu ma sañoon itam weer yëpp ñu di ko ànd ngay ne ci sama wet ak njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp di ko dundal ba yàlla def na fii may toogee nii sax ci jataay ba moo waxoon Serigne Moussa ne ko bu ma soñoon Basiru toogee nii ci sama wetu ndeyjoor ñi moo ko tëralee nii jataay bi doxee ba nag ni kon la tawfeex lay joxe ne min fadli rabbi rek kon dañ koy ñaan rek di ñaan ñi fi teew ñëpp suñu borom jéggal leen te defee leen tawfeex ci barke Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. laaj bi mooy Sëriñ Mountakha boole na ñaar daara Hizbut Tarqiyyah yi muy loo xam ne lu xawoon a jafe la yàlla defal ko ndam loolu mu am ko Serigne Mbaye Diakhaté wax ne dañu àndi déggoo def gën a lëngoo te bañ a tàggoo ba àjjana waay ban gis-gis nga am ci boole googu mu boole daara yi ak ñoom nan ban soñ nga leen soññee. waaw loolu moom sëñ bi moom lépp lu mu def sami'naa wa ata'naa rek waaye ab murid moom baaxul di xalaat li ñuy wax sëñ Saliou daa wax naan ak taalibe am xel du ko womat loolu nag boo ko déggee mooy allaziina yu'minuuna bil ghaybi mooy lépp lu la sëb sëriñ digal rek warutoo ca xalaat sami'naa wa ata'naa rek waaye nag nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din moom sa ngëm day manqué kon ñoom dañ leen di ñaaral ñu xam ne lenn la rek ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax ne foo déggee ñaar di xëccoo rek adduna di jaarax waaye bu yàlla kese taxee xëccoo mënu ci am ndax nee na daal koy misaal ci ne doo dégg mukk ku ne xajaloo fi damay julli doo ko dégg mukk ndax kon suñ borom yaatal na lépp kon foo dégg ñaar di xëccoo rek na ma ko waxoon daraja ak njëriñ a tax kon nag bu fekkee Sëriñ Tuubaa rek leen tax a jóg te dégmal sëñ bi kon lu mu ci doon rek seytaane moom mbirum suñu fu mu jógee dina làng moom waaye du ci am ndam kon nag yàlla def na ci Cheikh Mouhamadou Mountakha te ay kilifaam daa ko ci liggéeyloo day mel ne tawfeex jooju moo ko topp ba yàlla def lii itam ñu dajoolu waaj moo tax daaw ci màggal ga waxoon naa leen di leen waskuru ni'matallahi alaykum iz kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwanan wa kuntum ala safa hufratin mina n-naar fa anqazakum minha dama koy def istilaax rek ñoom itam yabe leen ko rek ñoo xam ne li ñuy def xel du ko womat xalaat du ko womat waaye ndigal leen loo xam ne nañ xam ne sëñ bi moom lu mu jékki-jékki xalaat rek boppam te muy lu jóge ci moom ndam rek ci jóge asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh